sur la Senactu 44.com. asalaamaaleykum chers amis internautes du Senactu 44 ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar leen rafetlu bu baax a baax ànd bi nga xamante ne bi yéen a ngi koy ànd ak ñun saa su ne ginnaaw itam mbégte ak contentement jënatu ak yéen ci yeneen jotaay mbokk yi comme ni ñu ko baaxoo defee saa su ne ñëw ci askan wi waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ne bi moom mooy tolluwaayub dëkk bi mbokk yi actuellement nag ñu ngi fii li nga xamante ne bi moom moo di Géejawaay ñëw rek fas yéene waxtaan ak askanu Géejawaay waaye itam askanu Sénégal lu jëm ci li nga xamante ne bi moom moo di tolluwaayub réew mi la di réewum Sénégal mbokk yi kon jërëjëf jëf incha allah dañu daal topp rek dugg ci askan wi waxtaan ak ñoom ci mbokk yi tolluwaay bi réew mi jërë jëf actuellement nag ñu ngi ak genn kilifa sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziara. ñu ngi lay sant fay bu baax. macha allah ñu gis ni actuellement insécurité bi nga xamante ne bi am na ci réew mi maanaam wàllum violence yeeg meurtre yeeg ya ci aju doy na waar lool loolu wan jàngat nga si am. wax dëgg yàlla loolu métti na lool yéeme na waaw parce que insécurité bi ni mu demee ni meurtre yeeg ak violence yi yéeme na trop. kenn xamul problème élection la kenn xamul nu mu demee ñu daal en tout cas waaw sonn nañ ci même man mii de wax ak yéen nii sax barki Demba Ndiaye rek semaine ba la passé dañ maa kar ba waaw gor ma sama loxo yëpp yàqu na fi mu toll nii. billahi wallahi la jógoo nga yaakaar ne ci wan côté la état bu Sénégal moo deful li ko war wala. waaw man moo yaakaar tamit état bi tamit waaw am na yenn njuuj njaay yi ñu ciy xaw a def quoi. parce que buñ tegoon lépp ci anam bu normal. loolu mën naa bañ a am quoi force de l'ordre bu ñu defoon seen liggéey def seen travail. amaana waaw violence yu bëri ak meurtre yu bëri mën naa bañ a am ci réew mi quoi. parce que Sénégal pays de la teranga quoi lu bëri wurta mën a am fii nii comme yeneen pays yi. waaw fii dëkku l'islam la pays de la teranga la quoi loolu wuru fee mën a am daal wax dëgg fa yàlla. waaw agression yi moom bëri na si dëkk bi trop. mais agression bi yëpp xale yi fu ñu nekk di liggéey ñu jël leen fa ay xale bu ñu nekkee si dëkk bi amuñu liggéey duñ dem agressé ji lan la ñuy def ñun ñoo ngi nii fii ñuy liggéey suñu fi jëlee amatuñu liggéey lan la ñuy def mënuñoo dugg si dëkk bi def leneen ak leneen suñ bàyyee xale yi ñu liggéey benn coow du am ubbi ay entreprise jox ko xale yi ñu liggéey fii amul leen luñ fi investir pour jox ko booy ay oto lañ fi investir yooyu kese amul benn njariñ dañuy wut ay entreprise xale yi dem liggéey ñun ñëpp ay xale lañ fii koo fi wutal liggéey day liggéey. waaw léegi yaay yi xoolatuñu doom yi moo waral lépp day am loo yaakaar day am rek dafay am danga naan gisuma ko rek waaye lii amul moom waaw ndaxte éducation moo amatul ku am 13 ans 15 ans léegi yaay sa kiiwu bopp yaay sa kilifa bopp doo xam fa ngay teg sa tànk moo tax lu ne mooy am waaye ñun ñi tamit di leen sóoraale rek ndax ñoo ngi ci dëkk bi moom. mais insécurité bi lan nga jàpp ne moo ko waral xale yi koy def lan nga jàpp ne mooy waral lu ni mel. taxawaalu bee bëri ñàkk éducation bi tamit li ma la wax rek ci biir kër yi ndaxte boo éduqué sa doom xam fi mu teg tànkam du xalaat a génn pour agresser kenn boo ko dugalee école. du kii ko même boo amul privé sax boo amee public bu baax nga xool ci sa doom du xalaat a génn pour kii fenn looloo tax man la loolu kese la du la neen ñàkk éducation bi kese la. waaw insécurité boobu nag damay wax jërëjëf ci laaj bi ndax ñëw na daanaka ci waxtoom ndax dañ ko jooyee ba sonn ñun nag fi ñu nekkee mën nañ ne daanaka macha allah ndax à face police bi ñun lañ nekkee ñu ñuy sàmm benn jafe-jafe rek lañ am muy manifestation su amee suñu réservoir yi ngay gis 5000 litres 1000 litres 500 litres daanaka ba jàpp 3000 litres saa bu manifestation amee booy fii lañ koy wàccee taal ko te ay millions la loolu moom bëgg nañ daal daanaka moom comme ñu jàpp lañ si ba bu baax a baax suñu frigo yi ba suñu panneau solaire yi ba suñu fauteuil yéenee daanaka su manifestation amee daanaka booy dañ koy xëcc ba si digg tali ba daal di koy taal loolu moom doon na ab ngaañ gu rëy si ñun insécurité bi moom vraiment moom ñu ngi siy jooy benn nag ñu ngi jaajëfal nag suñu maire Ahmed Aïdara ndax nag lamp yi daanaka lépp daanaka korus yëpp daanaka taal nag lamp yi waaye nag léeg-léeg day am yenn daanaka ay boy yi nga xam ne moo xam daanaka ñeneen la duma sax tudd tur mais daanaka dañuy romb sax di ronu daanaka suñuy bagage yi daanaka moo xam bëccëg la bëccëg nag daanaka kon loolu daanaka bu amee ab saytu boo xam ne daanaka mën nag sëkk rek daanaka kon du am ngaañ. waaw loolu moom réew mi moom xam naa mënu fee ñàkk quoi. ndax nit ñi moom doxuñu heure. tamit nit ñi am ñu xam ne dañuy liggéey te yenn heure yi nii wàcc day guddi quoi. boo xam nga boo yoroo oto ak yooyu noonu. boo wàccee ak yenn lii agression yi moo tax loolu moo waral agression bu bëri bi. mais agression yi ñi koy def. waaw lan nga yaakaar ne moo tax ñoom ñu koy def. xam naa doo amul liggéey rek. ñàkk liggéey rek moo waral loolu waaye ku am liggéey mu xëy na boo xëyee si lii nga jëm moom boo xëyee foofu nga jëm quoi. kon lan ngay ñaax état bu Sénégal ngir mu jàppale yooyu lay ndaw. waaye itam ngir gën a àddu ci insécurité bi. na jàppale ndaw ñu liggéey rek loolu moo fi nekk quoi nit moom da ngay jàppale sa askan jàppale sa réew waaw.
sur la senactu 44.com.